xam nga benn dama mës a bokk plateau ak Ndiaw Fall si émission Pencum Sénégal mu ne bu si tudd bu jotee ñu gis xar mi mu taxaw nga nekk di werante ndax xar mi dina yendu wala du yendu te tudd jour bi su tudd la yaa ngi nag yéem a nax sa bopp. xam nga lu muy tekki tey jii ku bëggul nax boppam te bokkoon ci waa Pastef xam nga ni Ousmane Sonko du bokk ci élection yi ku mu neex nag nax boppam. nax sa bopp mooy vouloir continuer à dire non c'est notre plan A c'est notre plan B c'est notre plan et cetera loolu ku mu neex na ko wax waaye ku xool dossier bi nii nu muy tëddee nii Ousmane Sonko élection 2024 mënu see bokk ndaxte benn dafa am condamnation ci wàllum dossier Adji Sarr waaw mais bu leen neexee ñu bañ ko gëm mais terewul ci dossier xam nga dañoo ne woon gëmuñu justice faalewuñu justice pourtant ba leen justice daane ci Mame Mbaye Niang def nañ appel n'est-ce pas kon nag da lu ñuy wax ak lu ñuy def moom bu ko si jéem a xool def nañ appel ñu dem appel ñu daanaat leen ñu defaat appel cour suprême te pourtant ñoom ñoo ne gëmuñu justice donc dans le dossier Adji Sarr Ousmane Sonko dañ ko teg daan boo xam ne fekkeewu ko moom la ñu tuddee contumace léegi nag bañ ko tegee daan par contumace ñoom ñu jàpp ni le fait que Ousmane Sonko yoon teg na ko loxo rek contumace bi annulé nañ ko justice ne leen déedéet te lu lay indil firnde nii lu justice wax mooy dëgg démb dégg ngeen ñuy wax Jamil Sané maire des Parcelles Assainies dafa nekk kaso ñu génnee ko kaso tegaat ko beneen mandat de dépôt pourtant yoon mënoon na ne mu ngi biir kaso ba pare kon nañ ko fa bàyyi kon nag dossier bu nekk nu ñu koy gutee dafa wutale est-ce que yaa ngi gis bu baax li ma wax donc dès l'instant que moom il n'a pas été arrêté dans le dossier sur l'affaire Adji Sarr kon la contumace court toujours kon contumace boobu comme muy courir il est rayé du fichier électoral si tu es rayé du fichier électoral mënatoo dem élection donc loolu noonu donc maintenant nag ñoom waa Pastef bu leen neexee ñu nax seen bopp bëgg a gëm ni Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi te xam nañ ni mënut a nekk kon lu leen dese tey mooy la daloon waa PDS daloon Khalifa Sall mu bañ leen dal ndaxte Khalifa Sall ak waa PDS bañ toll ci diggante bi ñoom tam dañoo gëmoon ni seen candidat day jàll amuñu plan B amuñu plan C amuñu plan Z ñu dem ba ca cappaandaw ñoom ñëpp bokkuñu kii Abdoulaye Wade toog fee ne moom bu mu soutenir kenn Khalifa Sall mujj dem di soutenir keneen kon ñoom waa Pastef bu fekkente ne ñoom waa ex Pastef sax la ñuy wax ndaxte parti bi amatul waaw bu fekkente ne ñoom dañoo am seen gëm-gëm am seen idéal am seen gis-gis ci réew mi te ñu nangul leen ko te ñu bëgg ñu jàpp ni gis-gis boobu moo mën a doxal réew mi dañoo war a am nit ku ñëw taxaw pour taxawal seen coalition wala seen candidat indépendant xam nga nu ñu koy defee koo xam ne day taxaw wuutu Ousmane Sonko ñu dem élection parce que mais 2024 bi moom buñ ko bëggee. parce que ñoom gëm-gëm bi ñu am ci Sonko yaakaar man dañ ko am ci keneen. waaw mais xam nga waa APR gëmoon nañ ni bu dul Macky Sall kenn du nekk seen candidat mais ba Macky ne bokkatuma loo ci gis. ñu ngi wut feneen kon noonu lay demee rek maintenant fii nag problème bi mooy. non justement pour la dire problème bi mooy Sonko est-ce que dina wax ni duma candidat bul xalaat mu wax ko maintenant problème bi mooy est-ce que waa Pastef wala waa ex Pastef gëm nañ ni Sonko du nekk candidat foofu la problème nekk buñ ko gëmee sax duñ ko wax ci kaw ci suuf lañ koy wax te man damaa gëm ni ñoom ci suuf ñu ngi waajal seen bopp pour dem am beneen candidat waaw bu dul Sonko ñu ngi koy waajal ci suuf maintenant nag xëy na le dire aujourd'hui ouvertement c'est avouer qu'ils ont perdu leur combat mais bien sûr El Malick mënul wax lu dul loolu keneen ak keneen mënul wax lu dul loolu mais boo demee par exemple man damay fàttaliku loolu dama koy fàttaliku dévaluation franc CFA ba muy am 1994 Abdou Diouf dafa taxaw fii mu ne il n'y aura pas de dévaluation 2 mois après dévaluation am parce que dafay am yenn décision yoo xam ne boo ko waxee te jotagul lu muy yàq mu ëpp tey jii nii waa Pastef du ñu nangu ni Ousmane Sonko n'est pas candidat mais dinañ dem ba ci sës ba fu muy sësee ba nga xam ne moo fi sës desatul lu dul accepter l'évidence ñu soog ko nangu mais pour ne pas être surpris xamal ni il prépare un candidat suuf te dégg naa sax maa ngi ñëw dégg naa sax ni seen coalition Sonko 2024 lay tudd waaw turu Sonko la ñuy demee ak élection parce que turu Sonko day jaay waaw turu Sonko day jaay Sonko bu demul bien du tey Sonko coalition ñu ngi naan coalition Sonko 2024 mais daal turu Sonko daal dina nekk ci turu coalition bi waaw léegi nag kan la ñuy jiital nag la dal Pastef moo dal APR
moo dal keneen maanaam seeni njiit dañoo def c'est de sorte que amuñu ku leen di wuutu ils n'ont pas su préparer des numéro 2 donc aujourd'hui kan moo war a mun a wuutu Ousmane Sonko. ci biir war na mën a am plusieurs têtes. fu mu toll nii kay y a plusieurs têtes am na benn tête boo xam ne elle sort du lot Guy Marius Sagna am na beneen tête boo xam ne c'est une probabilité Bassirou Diomaye Faye am na beneen tête boo xam ne c'est aussi une probabilité Birame Souleye Diop am na Cheikh Tidiane Dièye donte le moom bokkul Pastef mais sympathisant maanaam quoi allié Pastef la mën na génn tamit ci cercle boobu noonu dem seeti keneen donc loolu yëpp mën na ne mais dans tous les cas ñoom xamal ni daal seen biir duñ ko wax ci kaw ñu ngi koy dox ci suuf maintenant nag bu sottee dinañ xam mais lu wóor daal moo di ni la waa ji waxoon rek doo gis ñu bâche teg ay tente teg ay chaise ñuy xaar ilimaan ñëw pour ñu tudd xar bi nga laaj ndax xar bi dina yendu ngoon mooy maanaam Ousmane Sonko moom élection yi du ci bokk waaw kon nag léegi nag kan mooy dem ci turu waa Pastef loolu mooy benn équation boo xam ne bi ñoom ñoo ko war a résoudre seen bopp te pour le résoudre benn lu ñuy njëkk a def mooy nangu ni Ousmane Sonko du bokk ñaar ñu commencé waajal seen bopp ci hypothèse boobu noonu liggéey si bu dul loolu rek il risque d'être en retard parce que le délai n'attend pas. waaw di la remercier yow tamit soxna Mariam de am mbégte lool yaakaar ni rek waxtaan wi amal na solo ñi ko doon déglu lépp lu si rafet ñu ngi siy sant sunu borom lépp lu ci dëng ñu ngi siy jéggalu par anticipation te di ñaan yàlla gisewaat si jàmm incha allah merci.